Ousmane Sonko am na loolu yéene mais du ay ministre am ñëpp am compétence bari na ñoo xam ne seen gestion kenn comprendre ko Cheikh Tidiane Dièye ministre bi jëm ci wàllu assainissement ak hydraulique Mabouba Diagne mi yor wàllu agriculture élevage ak souveraineté alimentaire Serigne Gueye Diop mi yor wàllu industrie ak petites et moyennes industries am na yeneen ci ay ministères mais xëy na ñu gën ci maîtriser secteur boobu tey boo jëlee ci wàllu industrie li Sénégal am ci ay plan fi jamono tollu tey ci wàllu technologie ci petites et moyennes entreprises par rapport ak entreprise ni muy implanté au Sénégal yu ndaw yi surtout yéex gi mu yéex réew yëpp a nekk ci suñu kanam ba ci Burkina Faso sax moo ñu devancé ci wàllu petites et moyennes industries bu dee ci wàllu élevage bi waroon a nekk linki comme ni ko président Bassirou Diomaye Faye waxee woon muy boole secteur primaire ak secondaire mu nekk link am lu leen di lié ñoom ñaar pour ñu mën a tabax industrie bu dëgër defagul benn pas élevage bi soxla nañu ay industrie agriculture pareil bu ñu waxee agriculture élevage ñaata ci ay industrie la ñu soxla tey ci li sàmmkat bi soxla ci defar repas li sàmmkat bi soxla ci taxawal ay béréb buy defar repas pour gën a mën a jige ki soxla repas muy accès direct ci éleveur bi consommateur bi ci boppam tey dafa am distance boo xam ne grande industrie bi fi nekk rek mooy defar repas di ko jaayee njëg gu ko neex kon petites et moyennes entreprises répondre gul normalement ci plan bi ko projet bi tege pour yu fi dox comme ni mu jaadoo te li tax ma wax loolu mooy tey petites et moyennes entreprises wala industrie digganteem ak agriculture et élevage dafa am benn link bu jige boo xam ne tey bu nekk ci secteur yooyu mën naa taal bi ci des ñu war a def benn collaboration bu ñu certifié sur le terrain nekk ci action yi ci jàppale ñu am ay financement yu tuuti ñu mën a am ay petites et moyennes industries yu ñu defee ay fabrication yu ku nekk dina soxla sa morom parce que du lu bees ñun Sénégal fii machine wàllu am na fi da ngeen ko xeeb petites et moyennes industries la ñaata nit ñuy ubbi ay atelier uniquement pour di wal café Touba ñaata nit ñuy ubbi ay atelier pour di liggéey ay machine yoo xam ne kii def wàllu transformation da koy soxla te mu méngoog appel président de la République muy linké secteur secondaire ak primaire awale ko ci wàllu transformation ñu war a am ay petites et moyennes industries yi saytu wàllu transformation yooyu ngir ndaw ñi mën a gis seen bopp ci wàllu liggéey te ñu gis ni wax ci moo gën a avancé jëf ci moo tax may poser question est-ce que comprendre nañu projet bi mu ëppal solo nag mooy wàllu hydraulique man dama comprendrewul lan moo tax diggante étranger yi ak Cheikh Tidiane Dièye nii may waxee ak yéen nii boo demee ci commune bu Sindia fi ñuy wax zone Dior waa Aquatec presque lu mat une semaine a ngi nii benn toq ndox waddul askan wi di souffrir askan wi di jànkuwanteeg ay jafe-jafe ñi fa am ay forage yu am ndox suba gu ñu xëyee ci maye ndox la ñuy dëkk parce que c'est la seule solution pour nit ñi mën a am ndox mu ñu man di jëfandikoo te ñu indi facture boo fayul ñu coupé la ba noppi joxuñu la ndox li ñu jox ay explication mooy ay machines yu am problème machine bu am problème boo respecté askan wa balaa am 48 heures di nga remplacer pompe boobu ngir askan wi mën a am ndox mais non seulement askan wi amuñu ndox mais nay nañu sax bind benn communiqué yóbbu ko ci rajo locale yi pour informer nit ñi xamal leen ni on a un tel problème parce que respecté wuñu consommateur bi parce que respecté wuñu client bi Aquatec nekk ci àll bi di def lu ko neex ab zone bu lëmm zone Dior ci commune bu Sindia presque une semaine benn toq ndox xellewul ci robinet yi ñu ni patt toog di leen seetaan Aquatec te du tax ñu tegg seeni facture du tax ñu yombal ko te du tax ñu communiquer ak askan wi lu leen neex la ñuy def xoolali xew Saalum dañuy dem ba taxawal association bu tudd association Dekkal Teen te foofu CO moo fa nekk ak Félix O ñoo fa nekk non seulement forcé nañu nit ñi ci ñu abonné par la force ku bañ ñu bundu xataal la intimidé la mënuñoo joxe ndox mu baax ba nit ñi dafa am ñu am courage joxante loxo jënd ay machine ay moto pompe def ko ci teen ya ñu rayoon ba noppi ngir nit ñi mën a am ndox mu ñu jëfandikoo ñu tuddee ko association Dekkal Teen
nga dem CO dem leen ay Taïba Ndiaye dem leen ay Njamaan ak ay Ngeeñeen nga gis ni CO non seulement respecté wul askan wi nga gis ni CO non seulement day def lu ko neex mais ça de question bi mooy lan moo mën a tee ministre Cheikh Tidiane Dièye def évaluation pour ñu xam yan xeetu contrat moo nekk diggante Sénégal ak CO Félix O Aquatec Sen'Eau SEDER ba tax ñun mënuñoo laal benn contrat ñu nangu ndox mi carrément ci askan wi jox ko ay étranger yu ñu gasal forage jox leen ay bureau defal leen connexion utal leen base de données clientèle chaque fin de mois facture dong la ñuy tiré ñoo fayee ko la boo yeexee fay ñu couper sa ndox mais loolu koo ko defal bu am xaalis ça fait 1 an et quelque ñu ci poser ay questions di ci xaar ay réponses te ba léegi ministre bi mënagu ci joxe benn réponse gars yi moo tax ma ne est-ce que am nañu falu ñoo xam ne ndax comprendre nañu projet bi ndax noppi nañu pour dimbali Ousmane Sonko ci liggéey bi parce que secteur yi ma wax ni yëpp secteur primaire la parce que hydraulique rural bu ñu ko waxee kaw gi ni leen ndox jafee ni ñu lëndëmale seen xel ba génne ci ñoom teen indi fa ay robinet tax ñu ëpp ci ñoom sakk seen ay teen bu jafe-jafe ndox amee da ngay gis benn souffrance ci askan wi souffrance bu nit mënut a xayma te ce qui est malheureux mooy duñu def manifestation duñu ko dénoncer duñu am interlocuteur lu ñu leen teg dañu koy tegoo Cheikh Tidiane Dièye noppi te ñu li ñu bëgg a xam mooy lan mooy base contrat wu gouvernement bu Sénégal mi jël ndoxu askanam jox ko ndox bi yépp ay société étranger lañ ko jox ndoxu Sénégal lépp société étrangère ñoo koy exploité man kay li may wax sax fan yi passé mooy est-ce que duñ dem ba yàgg sax ñu ni kenn amatul droit gas forage ci sa tool wala sa kër man defe naa ne foofu lañ jëm est-ce que duñu xëy un bon jour ni kenn amatul droit gas forage ci sa kër parce que ñi yoon ndox mi am nañu audience benn façon am audience yàpp sénégalais benn façon yàpp boo xamante ni bi lu ñu deful dafa dikkagul xoolal zone bu lëmm nga toog 1 semaine joxe leen ndox te tee nga yóbbu leen facture te joxe leen benn explication te communiqué woo ak ñoom gars yi nañu wax ak Cheikh Tidiane Dièye sénégalais yi dañoo bëgg a xam lan moo tax mënut a puus mënut a paas wax ci contrat yi waaye bu mënta tëb dagg contrat bi itam mais mën na ci def ay gëstoo ki enquête pour leeral sénégalais yi ñun ñoo ko posé ay questions daaw ba léegi ñoo tax ma ne est-ce que comprendre nañu projet bi il y a des ministères yoo xam ne seen doxalin ak li ñu dëxëñ ci projet bii nga xam ne ci li ñu bëgg a gouverner Sénégal daf lay wóor ni ñaara am comprendre nañu projet bi wala liiruñu ko wala dañ koo jël teg ko fële pour doxal ni mu leen neexee te na ngeen moom moytul nag ci ministères yi li ñuy wax conflit d'intérêt bu ñu la dénkee benn secteur fekk nga nekkoon ci secteur ba nga continuer say investissement bëgg a dominer ci secteur ba nekk vrai concurrent wu ñeneen ñi nga xam dañuy liggéey ci secteur ba conflit d'intérêt boobu gouvernement bu projet bii war nañu ko moytandiku te am na ay ministres yu def loolu nag waruñu koo nangu gars yi dañu yónni yàkkamti ñu sas wi dafa diis yaakaar ji dafa diis dafa laaj fulla ndax xëyul sotti de naam xam nañu ko mais cin bu naree neex bu baxee xeeñ am na yenn démarche yoo xam ne dalul xel wax leen ak étranger di exploiter suñu ay ressources surtout ci wàllu ndox mi surtout ci wàllu courant bi surtout ci wàllu industrialisation wala petites et moyennes industries ñu war a linker agriculture ak élevage war a ko linker ak petites et moyennes industries war a jàppandalal ndaw ñi ñu am ay fabrique yu ndaw mel ni Éthiopie pour dëkk bi mën a dund dëggantaan petites et moyennes industries pour dëkk bi man di am ci dëkkam li mu soxla ci wàllu transformation te du koy jëggaani bu fekkee comprendre ngeen li nga xam ne mooy projet bi mais tey ce qui se passe ci wàllu hydraulique ci wàllu petites et moyennes industries ci wàllu agriculture élevage ak souveraineté alimentaire da ngay gis ni bari na ay cooxe bari na ci lu doxul parce que souveraineté alimentaire bu ñu ko waxee nekkul ni dong ci benn agro business bu bay 490 000 tonnes mais ki nga xamante ni bi amul xaalis te am tool tey bay di fexe ca la muy bay di ci dajale céréale bu mu mën a dunde ren ba déwén mais kooku da nga koy comptabiliser ci souveraineté alimentaire parce que la muy def lu am solo la li mu bëgg a lekk du ko jëggaani te kenn du ko forcer ñooñu bu ñu leen dooleelee dina am benn gap bu am solo bu ñu fat ci lii di souveraineté alimentaire mais bëgg ko tënk ci foog ni ay grands producteurs wala ay
agro business Sénégal bari na agro business mais ñu bëri ci seen agro business bu ñu bayee ba noppi dañ koy exporter consommateur national bi du ci am accès ñaata conteneur soble muy génn Dakar Sénégal di dem Espagne di dem yeneen réew ñaata conteneur dem leen port laajte ngeen def ay recensement di ngeen am bilan bi ngeen xam ñaata ci quantité ci ay produits locaux la ñuy exporter di ko yóbbu à l'étranger alors dafa jafe ci Sénégalais bi mënu ci am accès parce que bu demee à l'étranger di ñu koy jaayee di ñu koy transformer waajale guñu ndaw ñi ci petites et moyennes industries pour di def xeetu transformation ba la ñuy soxla ba koy jéggaani ñu mën di ko consommer fii Sénégal ñaata tonni mango moo yàqu par an ñaata tonni mango la ñuy exporter mais ñaata la benn paquetu jus mango di jar ci boutique bi ginnaaw bi ñu ko transformer ba noppi pourquoi pas ñu defee ko Sénégal moo tax ma ni ñetti ministre yooyu am nañu aw sasu diis pour wàccuwanteeg li askan wi xaar ñoom ci projet bi nga xam ne moo tax ñu teg leen fa ñu nekk parce que nag ñëpp a lire projet bi te ñëpp a xam yéene Ousmane Sonko ak président Diomaye ci Sénégal jaa ngi jëf mbokk yi ci ànd bi ak MMD Média abonné leen suñu chaîne jot suñu ay vidéo liker partager seen ay commentaire aussi dinañu jàppale ci liggéey bi jaa ngeen jëf